boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme. Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi zawina wali wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy teewlu ci seen télévision Nour Darayni TV, ñu ngi leen di nuyu di leen jaare bu baax a baax a baax di jiite nuyoo boobu ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifatul am li taifatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom mu dal ko fi yàggal loolu te dolli ko wér ba mboolem naal yi mu naal mu yeggale ko barke borom Tuubaa. di nuyu di jaar kilifa gi nga xam te ne moo ñu fekk ci barab bi di Cheikh Moustapha Guèye Xasida, di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko fi yàggal loolu te wéral ko ba mboolem naal yi nga xam te ne naal na ko nga liggéey ko suñu borom may ko wér may ko kàttan ba mu yeggale ko barke borom Tuubaa. di jaar mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo àndandoog télévision bi di Nour Darayni TV ñëw fii ci barab bi sell bi ci Pire bu Rëy ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye Xasida ci barabu xasida yi ngir ñëw taataan lenn ci jaar-jaar yi nga xamante ni sëriñ bi am na ko ak xasida yi ba li nga xamante ni fi lañ toll ci suñu jën yàlla tey muy ci atum 1982 mën na ni wala lu ko jiitu tuuti ba tey jii sëriñ Moustapha Guèye Xasida nekk fii ci barab bi ci Pire di fi wéetal xasida yi di fi warmal xasida yi di fi def lu rëy rëy liggéey bu rëy rëy ci xasida yi. loolu nag moom la mbokk yi ñëwoon tey jii ngir taataan si ko jógee ba Caaroy àndandoo ak techniciens yëpp ñi nga xamante ni ñoo àndandoo si délégation bi ñi leen nuyu bu baax di leen ziar fas leen yéene bàyyi ak nga xamante ni mooy jëwriñ kër gi di Serigne Mouhamadou Lamine Lamine Boy bu defee moom mu leeral leen li nga xamante ni mooy jaar-jaar bi ba ci liggéey bi nga xamante ni naan nañ ko fi ci yeesal barab bi ba fi ñu toll tey ji. jërëjëf Serigne Mamadou Lo, waaw loolu liñ la ciy indil mooy lépp day delluwaat ci liñ waxan ci coobare sunu borom rek jëm coobarewu jaarale ko ci jëmm ji nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha. ndax ku ne xam na ni Cheikh Moustapha ci njàlbéen fi miin ndaw ñu bari daan fi jaar ci wàllu njàng ak xamlu lu nu war a xamlu jaar na foofu
ba ci yeneen fànn xam-xam yi sax ba ci nasaraan yooyu yëpp jàngan na ko ba àggan ci war a am liggéey ba tàmbali woon na liggéey waaye sëriñ bi moom kenn ku ci nekk fam la nam ma liggéeyloo faaw rek foofu la lay dël faaw tam mu lay jox jumtuwaay ya nga koy liggéeyale ba tax na weer wi nga xam ne moom la jëkk a fayu ci li ñuy wax ab salaire da ko fob lépp wecc ko ay téere bu ñu ñëwee fii wecc ko tàmbalee ko ci lal ak basang yooyu ñu daan wax basangu xawma barax muy basang yu sew yooyu rab bu sew boobu moom la daan lal ci jëmmi néeg bi akub der di ci teg xaside yi waaye fonkeel gu mu fonk xaside yi tax na saa soo ñëwaat di nga fi fekk lu mel ni taabal joo xam ne da ko daan yëkkati ngir xaside yi gën di kawe mu di ko ci teg lépp lu ko waa jox itam téere la ko daan wecc ko ak cuuraayu libaan ak laj ko lañ waaye musta soxla sax mbubb mum ci sol wala aw daal di ko def noonu di tëju ci néeg bi di fi wéetal boromam ba ñi nga xamante ni umpale nañu sax dañu daan wax ni jëmm ji de dafa wére ji ndax daal ku dem ba buntub àdduna ubbiku ci yow ñii nga wan ko ginnaaw dëgmal lii rek te kenn xamul tëjoom gi muy tëju suba ba ngoon lan la fekk na boobu nammeelu sëriñ bi gum kon nam ma jëfloo nii ba mu demee ba xelam gën a ubbiku ci liggéey bi maanaam ak dollikoom gën a ñëw ci liggéey bi ci la fàggu lal yi tàmbali di ko ci teg boobaat ñi am tawféex rek ci ñenn ci mag ñi ñoo ko jàppe woon koo xamante ni ku wér la ñoo daan jóg itam di ko seet si nga xamante ni diir booba biir kër gi mu dëkk sax ñoo ko gën a umpale waaye itam mu sax ci loola rek ba yàlla dogal nag suñ borom tàmbali ubbi xoli taalibe yi nga xam ne dañuy dund xasida di ko nemmiku di ñëw ci moom di barkeelu si ci liggéey bi ku mu saana ñëw fee nga daan yem daa nga fi ñëw ba dem sax gis ko daawula yomb ndax néeg bi booba daana lëndëm goo xam ni ngir cuuraay ak laj koroñ rek moo la fii moo fi gilli waxtu ci nekk te da daan tëju nekk ci di ko teral kem la mu mën ba nga xamante ni taalibe yi nag seen xel màng na jëm si ci sëriñ bi ci lañ tàmbali di nemmi ko barab bi ba ñenn ñu bari àgg ci gis ni barab bi fees na xat na ñu am pas-pas bëgg koo yàkkali bëgg koo gën a defar waaye ku musaana wax lu mel noonu dala naa rek baax na ndax li am solo rek mooy mbootum xasida ak baatin bi ne ci xasida te loolu mën naa ne fu ne bu fekkente ni teraanga ja ca war am na ndax mbàjj yi ñu koy lalal ak lal bi ñu koy lalal moom doy la woon na ko sëkk waaye leneen luy tiim ak yooyu yëpp mosu ci woon sax di sonn ndax bañ a def lu kenn lenn waaye bi nga xamante ne nag jamono day dox ba ci at yu néew ci ginnaaw li may wax nii buñ ko seetee mi ngi toll ci 2015 ñu am benn bis ginnaaw bi nga xam ne gàntalal na ko ñu bari ay moodu sax nekk nañ ci bitim réew jaayante woon ba bindu ngir bëgg na ñëw yeesalaat barab bii waaye loola sunu borom dogalu ko woon am na rakki boppam ju ne ci kër gi sax bëgg naa yeesal barab bi waaye sëriñ bu musta nangoo def lu lenn rek jàppe boppam ndonga la gën a ndaw rek ci nin ko mën a misaale ba yàlla dogal benn bis fii ci atum 2015 ñu àndandoo doon ay jëmm ñëwoon fii ci ci kër gi ñuy wax mbaan ñëwoon fi benn dëj biñ fi jógee niñ ko baaxoo defee fu musaana jóge ci boor bi daanañ jaar ci barab yi di ko siyaar nun nag fekkoon na ñuy ñëw ci moom daanaka lu jiitu fukki at ak nangam ndax suñu diggante ak moom dem na ci yaakaar naa fanweeri at yi tuutee koy manqué yoo xamante ni daanañ ñëw di nemmi ko si barab bii waaye bi yàlla dogalee ñu yenn ci dëj boobu ba ngoon ñu ñëw fii bi ñu agsee fii fekk na kenn ci sunu xarit yi sëñ bi mosan na koo diis ñu ko dama bëgg nga fàggul ma baas bu ma teg ci kaw néeg bi ndax kat dafa am barab buy toq nga xam ne bu tawee day senni jëmm jooju ba ko sëñ bi santee loola da ko noonu day man de ma sañan nga may ma ndigal ci ma xeddi barab bi yeesalaat ko sëñ bi ni ko loolu ëpp naa def wutal ma baas rek dina doy ngir bañ a liggéeylu rek bañ a teg kenn leen benn coono jëmm ji wutal ko baas ba yàlla dogal kere boobee ñu fi ñëwee
ci la koy leeral ne ko tubaarkàlla baas bi day baax na jot na sëkk itam ndax démb sax la ma ko ku ñuy wax Omar Thiaw doon tegal bi mu waxee loolu ni ko yaakaar naa fii ne de fenn du war a seen sax bu tawee kenn ci noonu ku ñuy wax sëriñ Ndiaga Ndoye moo aalu daal di ko ni Cheikh Moustapha ni ko Mbàkke mu ne ko ñun ñii teew fii yëpp li nga jël fi yéenu gën muy xasida yi te amul ci ñun kenn kuy fanaan ci néeg buy seen kon xalifa xasida yi sëriñ Bamba yii wër ta nekk ci néeg buy seen te loolu de boo gàntalelee murit yi seen pas-pas boobu ñu nar a liggéeyal sëñ bi nga gàntal ko ba xasida yi seen ëllëg yaag sëriñ bi ci la sëñ bi daal di yëg aal nag daal di ko ne ah wax nga lu yéeme kon nag nangul naa leen li ngeen bëgg a jëf bisub keroog boobee lañ tàmbali jaayante bi mu nangoo lool rek sëriñ Gora Seck yàlla nañ ko suñu borom bi fayal yàlla na suñu borom yokk ay leeram moo jëkk wax ni ko Cheikh Moustapha jaayante naa ci tonub ciment kere ñun juróomi nit rek lañ am jëmm ja ca topp ndax ñoom du ñu taamu ku tudd seeni tur ni ko may de jaayante naa tonub ciment ak 100 kilos fer bisub keroog boobee fii laa toog mu xëcc ma déy ma ni ma xam naa ne de liggéey bi yow a yor la yaa koy yor yow doon jëriñ te boobu ñu ngi toogee nii ma toog féeti nii ndax dama daan feggoo ak moom ngir buy waxlu mën la daan waxloo ma ne ko sëñ bi teg maa dimbali rek bàyyi rek bu ñu jaayantee ba àggal su ko defee ñu seet ku ko mën a saytu mun ma kon baax na ci biir jaayante gi fi ñu tàmbalee Baye Gora Seck moom mu ma wax daal ko ni Cheikh Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana këll ba sëñ Moustapha ne ko këll baa ngi ci ron lañ ñoom ñaar rek a xamoon mu ne ko na génn tey jii la war a génnam jot na waaye sëñ Moustapha waxatul lu jëm ca lool Baye Gora nee na ma damaa dem ba tiit am kersa ndax defe ni tudd gi ma tudd këll bi da koo neexul ndax waxatul jëm ci waaye man maa ko ca bëggul lu ni rek man ko sëñ bi tey nga noo dimbali ci këll bi bëgg na noo xam kat mbootum këll bi daal mu ni bëreetal boppam jóg dugg ci biir xëcc këll bi génne ko yëkkati socc yi ci nekk nag yeneen bagage ci nekkan yëpp teg nii ma daal di làmb sama poos maa jëkk a làmb daj aw ñeen fukk tàbbal ko ci gaa yi daal di tàmbali sëriñ Gora Seck ni ko sëñ Moustapha këll bi de bu ma juum bi mu duggee fii ak léegi ñaar fukki at ak benn la ci ren sëñ Moustapha ni ko sàllaa booba léegi mi ngi ci ron lal ji ndekete booba këll bi leen wax ci njaalbeenu Cheikh Moustapha ndax da daan dox doxinu maam Cheikh Ibra di takk ndombay Baay Faal di sol curu cara di yor kuur mboolem jumtuwaay yi maam Cheikh ñun koy royee sëñ Moustapha daana ko yor daana ànd ak daayira bu ñuy wax sëriñ Dof Mbaw ñoom di màjjaal booba toogagul toog bii mu toogan yàlla dogal mu ni benn rek jumtuwaay la manqué woon ci li muy liggéeyee sëriñ bi li muy royee maam Cheikh ngir cofeel gu maam ci maam Cheikh ak kóllëre goo xamante ni fas na ko moom mu ni këll rek la manqué diis ko Baye Gora moom ni ko fàggul ma ko Baye Gora dem Touba màggali dem ba Daaru Xuddoos di fa wër këll bi di fa wër pàkk ba yëpp benn këll fa ne ba mu laajee lu muy jar ñu ne ko 3 téeméer mu wàññilu ñu ne ko yow de sëñ bi këll bi am na ko ci fayen sax loolu xanaa daa ñëwaatagul waaye moom jubboon nañ sax ci loolu Baye Gora daal di làmb 3 téeméer tekki ni bu ngeen xaman ki ma koy wutal de su ma leen wàññiloo di ngeen ma wàññil daal di wax melokaanu kii mu koy wutal waa lawbe googee kere ñooy làmb seeni addiya di teg ci këll bi ba njëggu ëpp la mu ko jënde woon la mu ko wecci ko woon génnaat foofee këll boobee bisub keroog la ko bàyyi lañ ko teg fii ñu xam ni itam këll boobee mbóot a ngi ci ndax jaayante googee ñu fa def booba kenn ku nekk ci nun la nga gisoon mooy yeesal jëmmi néeg bi waaye kenn xalaatul woon ni néeg bi kat jaayante googu kat day dem ba jëm faneen foo nga xamante ni day gën a yàkkali bu bokkul ak bii yàlla dogal na ban jaayantee bisub keroog ba ñuy wax ba ak jenn jëmm joxar bi ni ma sëñ Lamine ma ne ko Mbàkke mun ma jógal wutalab carnet bi te bind leen fii jaayante te xam ne liggéey bi yaa koy yor ma ne ko bàyyi leen ma jaayante rek nii ñëpp waaye bu noppee ñu xool commission bu mën a saytu liggéey bi
ñu di ko saytul suñu bopp kenn ku nekk ci ñi fi teewoon ni duñ def commission doy nga ñëpp doy nga nu suñu Moustapha ni man nangul yàllaa la tànn ba xam naa la ko tànnoo sa bopp ci laa nangoo ngoonu kere bind naa juróom-ñaari tonni ciment ak li mu xaalis yàlla dogal jëf joojee bin ko dooree ci weeru rajab ci ñaar fukki fan ya daanaka ak ñett ba bin demee ci ñaar fukki fan ya ak juróom-benn ma ñëwaat fii ni ko sëriñ bi de danoo façon yéene daal di door liggéey bi tàmbalee mool teg ba kere ñi am ndigalul fii lañ koy def ak nii lañ koy def te waxtaan naa ak maçon bi ba ma ni man ngeen a mool 3 tonnes nu xool bésu boobee ba nit ñi dem màggalu Kazu Rajab bésu Kazu Rajab boobee ca lañ tàmbali mool yi man dem moon ca la santaane ku ñëw ànd ak sa pas-pas ak cawarte lool jaayante ci liggéey bi defee ko ni ñu ko bëggee mboolem moolkat yi 3 tonnes ñu fi jëkk a mool joxuñu leen ci ñaar dërëm dañ koo jaayante yàlla dogal ban jaayantee ba loola taxaw ban jàpp ni dañuy tàmbali ñàkk li ma wax ni rek bëggul di liggéey lu benn yoon demoon nan ba tiit ci ni sax liggéey bi boo muytul du sotti ndax bisu kër daana toog ba yàgg fii mun ma Sëñ Lamin ma ne ko Mbàkke mun ma liggéey bi damaa bëgg ngeen bàyyi ko sax ba weeru safar ba ndax mbaar mi sax safar laa ko defoon ma bëgg ngeen bàyyi liggéey ba weeru safar ma ne ko sëriñ bi de loo wax rek waaw lañ ci war a teg waaye nag dox ngay doon maa doxale seen diggante ak yow mii ma mel ni pont boo xam ne dañuy ciy jaar ci kawam di dem ci sëriñ bi di jaar di dellu siwaat ba tax na kon seenu lay moom dañ ma koo dénk liggéey bi ñor na dongo yi ñor goo xamante ni mel na ni bi sëriñ Touba waajee ngir bëgg a dem ci tukkeem bii àggoon ci wax ni fu mu toll da daan yëg aal boo xam ne day mel ni yaramam dañ koy jam ay ràbb ngir yàkkamti soobu ci liggéey bi mar woowee sëriñ Touba maran liggéeyal Rasulullaay ba nga xamante ni boo xoolee ci jasaawu sakkoor xaytu yow ma sabti rabiu safar la jëkk a bind génn naa bésub gaaw di 4 fan ci weeru safar te ci fukki fan ak juróom-ñett la génn lu ko waral daa jekkoon kere ngir génn suñu borom xamal ni ko fastaqim kama umirta laaye ji koy wax ni ko loo ma bëgg-bëgg li nga def na ko teg ci ndigal nee na moo daw ci kanam mu dellu toogaat googee mu toogaat ba fukki fan ak juróom-ñett nee na soppiwu fi dara peru kurus sax soppikuwu fi nam waaje woon ci 4 fan yi la demee ci juróom-ñaari fan yi ngir loola tax jasaaw sakkoor atoo fi jawaab Abdul Latif loola moo ca ne te loola lu sax la ba tey jii nii moog dem fukki fan yi ak juróom-ñett lépp benn boo ci màggal am nga ko waaye murid yi dañoo toll foofee fi ne ci aalub liggéey bii te lu leen koy tax a xañkat man bëgguma loola te safar bii ñu ne rafet na te Sëriñ Tuubaa Seex Saalifu mii fi ne de lépp lu muy tàmbali ma ni ko sëñ Saaliw mi fi jógee bu yàggul lépp lu muy tàmbali di ci gën a bari weeru safar la ko weeru rajab bii la koy def mu tolloo Kazu Rajab màggalu Kazu Rajab googu mun ma kon nangul naa la sax li nga wax yow sax de waratuma warante sax ak yow ci liggéey bi ndax loo wax rek ànd nañ ci ndax sëriñ bi la dénk liggéey bi sama yoon nekkatu ci ñu tàmbali mool bin moolee mool yooyee ba àggal xëyate bis mu woo ma ban demee màggalu Kazu Rajab ba bis ba dellu si bis ba mu dellu si am na jëmm ju koy màggal fii ku ñuy wax soxna Magat Njaay muy bisub Kazu Rajab bu dellu si mu tuddee ko ngénte li bis boobee ca laa ñëw ca laa xëy suba teel sëñ bi woowaat ma ñëw bi ma ñëwee mun ma jëf ji ngeen waajal ngir sama jëmm ji dëgg la sax sëñ Tuubaa tax ngeen di ko def ak xasida yi waaye na la leer ni man am naa dëkkuwaay te xasida yi fi mu nekk baax na te daa am jëmm joo xamante ne dama daan jaayante waxtu wu nekk di ñaan sama borom yàlla na ma dimbali wërsëgale ma lu ma ko mën a tabaxale doonte 2 néeg la ginnaaw nag lii ëgsi na fi te ku ne xam ne ni kooku daa jeex tàkk ci boromam lu mu am joxe na ko lu mu am delloo na ko ci boromam sama ngor mayuma ñu may tabaxal lii te tabaxaluñ ko defaluñ ko loolu ba noppi loolu kersa la ci man daal di wax ni dama ko daan ñaan sama borom waaye sama borom damaa yenn liggéey boobu dafa diis gann sama bopp bi nag kere danoo waaxu ba ci diggante mu dar bopp bi ni ma àggal suuf nu àgg suuf bi mu waxee loolu ma ne ko loolu de doy na kii man ma tey li ma ci gën a jaaxal mooy bésub tey bii bu dellu si mooy bés bi mu daan woote gani boppam mi ñëw fi mbokki boppam mi ñëw fekk néeg bi mu dëkk mel ne gàcce la ci man dara jëralu ma ko ma ne ko loolu saafara wu na sëriñ bi
bisub tey bu dee see mooy bisam ma ne mun ma waaw ma ne ko bu ko neexee aw ganam dina dal ca liggéey bi ñu koy liggéeyal suba nañ tàmbali liggéey bi te bis bi del ci aw ganam dina ko dal mun ma waaw góor bu soo Sëñ Tuubaa di nga ci am ndam ma daal di waaj jóg wëri maçon yi ci dëkk bi ki nga xamante ni mooy jëriñu maçon yi sax keroog ba ma ñëw ak tàngoor yi ma ñëw dama ni toogal ma ni ko fi ne dama mënumaa toog mun ma sëñ bi da nga ànd ko tàngoor tey ma ni ko ëmma àll ku ne xam na ko tey na nga xam ne ndox du lakke su lakkee rek dañ ko wàllu jikko tàngoor wii ma indi fii de ci sëñ Moustapha laa ko fekk mu ma xëpp li ma ci ëndaale fii yitte ji ko ñor te gën koo ñor nag mooy ñu tabaxal bàyyi diw ñaari néeg ci lii nu jaayante woon te nee na ma bisu tey bu dellu see mooy bisam ba te nee naa ko bisu tey bu dellu see aw ganam dina ca dal te suba la ñu war a tàmbali liggéey ba jëmm jooj ne ma man loolu doy na waar ndax man de danoo am ay coulage lu ñu war a couler suba ma ne ko fomm ko te ngeen tàmbali nu ba ëllëg ngeen door a wéyal mu ni ma kenn sëñul loolu yow de da ngaa xamul waaye maçon ñi mu la gàntu coulage bu borom jàpp ba ni suba la nga di ko gàntu ma ne ko tàmbali gi de giñ na Sëñ Tuubaa dina am mu ni ma waaw maçon yi bari na ci dëkk bi ma ne ko ndax Sëñ Tuubaa laa ko teg nee nga ma lii nga wax da nga dul maçon moo tax nga ñeme ko wax waaye teguma ko ci foofu ci sëriñ bi rek laa ko teg lu mu bëgg rek mën naa ni te kii li mu wax sëñ bi kese lañ ci gis loolee ba ma jógee jàll ci ñeneen ñu nangul ma ko ci saasa jëmm joojee ba ma ko waatee ci waxtu tisbaar ni ko kon nag bu ngeen kuulee ba suba bu ngeen kuulee ba ngoon na sa matériel fanaan si ca sànc ba ñu ànd songu liggéey bi wët a genn ñeenti fan juróom lépp war nañ koo tëjaat ay caabi yi jox sëñ Moustapha mun ma yow de gàllankoor ngeen liggéey ba ma ni ko ndax lan mun ma da nga fee jóge rek matul waxtu borom liggéey ba woo ma ni ma nañ bàyyi coulage bi ndax aw moom ndox kon lii jaar nañ fi ci sababu liggéey bi nga xam ne moo dolli ko waat ci liggéey bii nga xam ne ak yaatal la kon loola buñ ci àggee dinañ leen ko gën a mën a leeralal bu baax ba kenn ku nekk xam ne lii de jaayante gën jaayante woon te mu defloonu ko fee yenn xol yi sax xawoon na noo diis ci ni defe ni sëñ bi daa gàntal liggéey bi waaye moom ba mu ma sante loolu la ma xama ni lii ma lay defloo bu ngeen ko defee mooy ubbi bunt yëpp liggéey bii ngeen bëgg sax ci lay gën a ubbi ko te dëkk bi sax dina yëg yokku liggéey bii ma leen di defloo waaye loola xam nañ ko ci ndax ban songee liggéey bi ca bis ba jóg di ko wër am nañu jaayante jox may fenêtre am nañu jaayante jox may xaalis liggéey nañ ko ba mu àgg bit se bi ñu tegan fii lu dul birig yi laaluñu ko ci lu dul mool yi nga xamante ni dañ koo roñee fii yóbbu ko foofu laaluñu ko ci li nga xamante ni moo fi daje woon liggéeyal nañ ko ci jiiru diggante dimanche àjjuma jébbal nañ sëñ bi ay caabiam gaaw ba di bisam boobee gani boppam ca lañ yendu noonu ñu ko waxee woon àjjuma mel na man maa fa xëy ak électricien mu taal lamp wax fii li lépp tàkk ma ñëw andil ko caabi yi mu dem jox ko borom liggéey ba ban xëyee ca gaaw ba ay aw ganam dal na ci luñ cay raax sax alxames la raax ba pare woon àjjuma tam àllarba tam lañ ko sengi mu mel ni kon loolu liggéey sëriñ bi képp les ko mën a gis mu demee noonu ndax li sëriñ Tuubaa daan wax Cheikh Abdoulaye sëriñ Tuubaa musta saltaane lu jëm ëllëg foofu lañ tegan liggéey sëriñ bi kon ñoo ngi jégalu bu baax bu yàlla dogalee ñu dem ci kees gi ci gannaaw dinañ gis njaalbeenu liggéey boobu ñu waxan nga xamante ni fii la dooree ci ëtt bii lañ ko jaayantee jëmm ji yàlla dogal muy nuyoo si kere biñ jaayantee ba toll ci fii di xalaat nii lañ koy tracé nii lañ koy tracé la ëgsi moom mii ëgsi tey jii nii di bàyyi sëriñ jiite waxtu woowee tembe ban jaayantee ba toll ci di bind ak kii ci la ëgsi fii fekk ba ne wax naa nii lañ koy defee maçon bi ni leen nun ay maçon la nun ko liggéeyee ba àggal duñu jaaxal te ñii naa ko dañuy wërale bërëb bi ba mu àgg ba yëkkati ko boor a kuulee door a toj lii loolu la ñenn ñi xalaatan man ma ni tekk leen nan teey rek liggéey bii ci plan lañ koy teg moom mi mag si man ko sa jarbaat bi jarbaatam ingénieur la am nga numéro am mun ma waaw ma ni ko jox ma ko mu jox ma ko ci saasa lañ ko woo kon mu mel na ni buñ dee waxtaanee waat loolu tey jii nii ba toll fii mu tombe ci loolu firnde la ci li ñuy wax lu wér la kon dañuy wàcc sunu kàddu fii buñ demee fee kenn ku ne dina gis ni lan jaayante woon te mu dugal fi beneen liggéey ni bu ngeen ko defee ci la bunt yi gën a ubbi ko loola ku ne gis na ko yeneen ak yeneen tam yu bari yoo xam ne ubbi ko na ci te nu xam ko gis nañu ko ñun ñi ko
nekk doon ko taxaw nga xamante ni diirub liggéey bi fu mu doore amatuñu yitte ci fenn du sunu kër du faneen gis nañ suñu mbir taxawul benn yoon te lépp yitte sëriñ bi rek ndax sëriñ bi li mu wax yitte joo bàyyi ngir sëriñ bi wuutu la ci yitte jooju def ci loo ca mënu kon loolu lañ gis ci liggéey bi ñu doon liggéeyal Cheikh Moustapha ñu ngi jégalu bu baax a baax di wàcce foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. kon waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mouhamadou Lamine kon ñun mbokki taalibe yëpp ñi seetaan ci seen télévision Nourou Darayni yaakaar naa ni déggandoo ngeen leeral bu am solo boobu nga xamante ni sëriñ bi def na ko ci cosaanal barab bi nga xamante ni ci la sëriñ bi terale xasida yi ba yegg ci fii ñu toll tey mu mel ni loolu lépp liñ ciy jàngate ci wax ji yëpp mooy li sëriñ bi waxoon ni ndigal moom caabi la bu ëppee du tijji bu yeesee du tijji kon lii lépp day mel ni tege ci ndigal baat bi nga xamante ni moom la sëriñ bi wax leen ko te ñu fas yéene fu mu leen ne nangam duñ jéem a xool ndax nangam loola yanu na maanaam mën naa nekk ak mënta nekk ak dañuy daal di jëm rek ca loola te tawfeex sëriñ bi nekk ja ñu daje ca ak moom kon loolu day mel ni moom lañ jàngate ci cosaan ba tey ji kon dañuy daal di fas yéene jàll ci li nga xamante ni mooy pàcc bi nga xamante ni mooy fi liggéey bi toll tey ji ginnaaw néeg bii ngeen gis muy barabu xasida yi am na beneen barab boo xamante ni fa lañ gën a yàkkalee mbir mi kon barab boobu moom lañ leen fas yéene jàngatal moom itam ay taxawaay yi ñu ci def ba fi ñu toll nii salaamaaleykum. kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi nii seetaan ci seen télévision Nourou Darayni ñu ngi fii ba tey ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye xasida di leeral ci barab bi nga xamante ni mooy barabu xasida yi kon ginnaaw bu ñu jógee ci barab bi nga xamante ni mooy barabu cosaan bi nga xamante ni fi la liggéey bi doore ñu dikk ci barab bi nga xamante ni mën na ni fi lañ yokkee liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi sëriñ bi dooroon diiru fanweeri at ak juróom-ñett comme ni ko waxee 1982 ba léegi di teral xasida yi kon barab bi mooy barab bi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi yaatale liggéey boobu nga xamante ni moom la sëriñ bi sumboon kon dañuy bàyyi sëriñ Mouhamadou Lamine ba tey mu dugg leeral ñu kon barab bi nga xamante ni moom la ñu jàkkaarlool moom lan mooy taxawaayam ci liggéey bi. bismillah barke borom Touba kon sëñ Mamadou Lo jërëjëf noonu mu ko waxee rek laaj nga nu mu sawar a wax ndax liggéey bi moom dafa nekk étape par étape moo mel ni étape bu njëkk bi mooy fii ñu génne muy daara ji nga xam ne fa la lépp cosaanoo fa la jaayante gi itam juddoo waaye ba jaayante gi juddoo ba taxaw ba ñu tënk jàpp war a liggéey mu am laneen lu sëriñ bi doxale waatan beneen liggéey ba mbokki taalibe bi yëpp sax defoon nañ ni liggéey bi du mujj am dañ koy gàntal ndax li ma wax ni sëriñ bi musta nangoo def lu dara waaye nag li sëriñ Touba coobarewu ci taalibe yi ñu war koo def mu war a jaare ci moom faaw rek loolu dana am ba loola la xam ba tax bañ gi daana gàntal li da ko daan boole di ci masla
kon fee ñu jóge nii nga xamante ni moom lañ jóge niñ ko mën a misaale ak liggéey boobu mu doxale ci diggante bi mu mel ni kon bi ñu waajee ba war a jóg jëm si ci liggéey bu mag bii dañ fi ni tekk ab diir tekk googu nag ndekete booba mi ngi mel ni bato bu yab ba fees war a départ ba faaw rek dana am bu ndaw boo xamante ni mooy ñëw xacc ko may ko départ ba mu départ door a mën a jël yoonam. kon loolu mooy sababu liggéey bu mu doxale ci digg bi ni bu sottee rek ni ngeen xam ni mooy ubbi bunt yëpp lii ngeen bëgg ci lay gën a gaawe loola bokk na ci sababu barab bii ñu taxaw nii di wax ak yéen itam bokkul woon ci waajtaayu liggéey bi bokkul woon ci li nga xam ne moom lañ programme woon ba tax na dañ ko defoon waaru biir boo xam dañ ko doon doxee ci biir ndax njëlbéen nga la ko sabab taxaw nañ fii ci miir bi ci tolloog buntu kër bi fekk def nañ fondement bi ba noppi sëriñ bi ni ma su ma sañoon de da ngay miire ba miir bi àgg ndax fii ngay janoon fi la yoon wi jaaroon xale yi di jaar ci biir di jóge ci kaw mool yi mun ma soo miiree ba mu dogu su ko defee ngeen door a yëkkati ci kawi teggin ma sëgg fi wetam ni ko bu ma sañoon de fekkee am naan ci ndigal ma yëkkati fii mbaar ginnaaw garab yi fi nekk ñëpp dindi nañ ko ba dara nekkatu fi te pàkk bi xam nañ ni pàkk bu nu ñoŋal la buñ ko denc lan la ndax daara alxuraan moo fi mu sane jóge fi jeneen daara alxuraan nekkaat fi daara alxuraan ba mu fi jógee ba ni ci sëñ bi jote kenn dëkkaatu ci woon nga xam dañoo ñoŋalan barab bi kon barab bi naka jekk li mu wax ni daa bokk ci pàgguteefu sëñ bi ci li ko suñu borom cërale ci alxuraan loola moo sabab bi mu waxee loolu ma ne ko bu nu sañan yëkkati fi mbaar mun ma waaw yow de yoway borom liggéey bi loo ci xalaat rek ànd naa ci yow man daal mi ngi noonu ci say loxo kon defal li la xalaat ma ne ko waaw moom kañ fee ba lañ koy tegaat birig moom bu soobee Sëñ Tuubaa miir bi day taxaw ba noppi waaye nga may nu rek ñu doxale fi mbaar soo xamante ni rek mbaarum ñax moo xam ne dongee da ci yenn mun ma nangul naa la ko loolee bis ba ma ko waxee rek dama daal di sol sama daal ndax yitte junnu musana tàbbal ci noppam ba mu dégg ko rek dañuy daal di jóg jëm ci loola donte yoruñu ko sax buñ jógee Sëñ Tuubaa doon gàttan dañuy wóor ni raafaxte fii xidmati tawfiixi xaalixi na ju Seex Saal yu doon wax moom la ñu dajeel ci liggéey bi looloo tax ñu am fitu di song ndax bi may jógee fii nii damay wuti am néeg amaana sax booba sama poos lu matum néeg nekku ci te fa suñu ne laal 15 boo nga xamante ni ci li doo ngay jaayante woon ngir mu jëm ci daara xas léegi ci la bokk waaye ma demee fii ci gaaras kiy jaayu néeg foofu ma xool néegi muy néegi banti ki yooyu ma ni lu gën a murite lan bëgg mbaarum juróom benni koñ moo xam ne ku ñëw xam ni néegu murit la loolu lan bëgg teg ko ci diggante bi bu liggéey bëccëg doo ngay dalloo fi loolee bi ma jógee dem ci gaaras bi am mbokk taalibe yi ma waxal ñu nangoo jaayante jox ma ay ron ñu ànd xarlu ko ñëw daaj ko ma dem wetu daaru benn bés ut fa ay say ñax yoo xamante ni ma dikkee sax damaa xam ni tawfeexi sëriñ bi la ndax séréer boo nga xam ne dafa noor foofu ban nawet bi bëgg a tàbbi mu war a dem te say ñaxam yi bari lool ba ma ñëwee lépp dama ko wanteer foofee laa taxaw teg ko ci benn yi chargé ICS di jaar fii ñu indil ma ko fii lépp di jàmm loo xam ne lu ci ne comme léeb ak lupp ci kanam dongo yi amu ci ku la mën ni nii la sosoo mbaar rek lañ ci jubloon mun dalloo waaye bi yàlla dogalee ñu defar ko ba mu murite fii ak sëriñ bi ñëw ronu ko nii ma néeg bu mel nii de bu ma sañan moom laay am di ci tëdd di ci fanaan maa ngi tuub sax baatub tëdd bi ndax tëdd moom góoman dina ko bari le waaye yàlla dogal bi mu waxee lool ni ma ndax man de daa bokk ci sama jaayante bu ma ko sañan néegum ñax ci laay fanaan di tëdd ci suuf ndax fan na la leen de fanweeri at ak nangam yii ma soobu ci liggéey bii tëdd ma fi ci blal te bu ma sañan noonu laay bàyyi néegu ab tabax di fanaan ci néegum ñax ma ne ko kon da nga ni ñaanal bu ñu gënee jekkas ndiku ñu defaral la beneen néeg boo xam néeg bu murite lay doon ndax booba néeg bi defaree nañ ko noo xamante nii dëgg la am na ñax waaye ci biir ay toile moo ci nekk yoo xam dañ ko ronoon ci biir ngir bañ bu seet bu ci rek waaye toile sax melul na mu war a mel waaye waxtu moo fi toogee damay am kersa te moom néeg bi moom kii na ci moom lool ku fi ñëwit ni néeg bi murite ne waaye man day am damay jural kersa ba waxtu ne ma ne ko kon ñaanal nu rek ñu yeesalaat néeg bi ci leen yàlla dimbalee bi ñu demee ba liggéey bi taxaw ba taxaw ñu wàññi ko nag jubluwaat ci liggéey bi ngir yeesalaat néeg bi kon ñëpp xam ni
néeg bii moom bokkul woon ci yi nga xam ne moom lañ fàgg woon ngir jëmmi xasida yi waaye dañ koy fàgg woon ngir dongee doon ci dalloo waaye mbirum sëriñ bi sab tàmbali ngay xam waaye fa muy yem moom doo ko xam ndax moo yoral lépp boppam sëriñ Touba léppam moo ko yoral boppam te barab bi dañoo leer ni lépp sëriñ Touba la ndax dañu ko waxal boppam moom mii jëwriñ liggéey bi sama tur sax bu leen ko ci def la mu wax alali sëriñ Touba la sama jëmm sax alali sëriñ Touba la xasida yi alali sëriñ Touba la kon barab bi bu ma ko kenn askanale sëñ Moustapha àgg naa ñun sax ci loolu terewul nag ñun dinañ xam ni barabam ndax sëñ Touba moom du teg jëmm mukk fi barab ku ko matiwul te kem fi teg mate na ko leen ko dénk itam attan na ko moo tax lii ñu doxal ko ci muy loo xamante ni ndolleen rek lañ ko mën a tuddee ci ni nga xamante ni sëriñ Fallou bi jumaay Touba àggee mu yëkkati sooro bu mag bi teg ko ci ni lii mooy taran mooy ñu donga boo sas njeexaat mu duy boolam ba mu fees mu duyaat mbool su ndaw teg ko ca kaw muy taran kon néeg bi taran la ci liggéey bi ndolleen rek la ci waaye bokkul woon ci waajtaay liggéey waaye jëmmi dëgg-dëggi liggéey bi mooy bâtiment bu mag bii nu jàkkaar lool te buñ ci àggee dinañ ko gën a leeral waaye sëñ Touba dimbali na noo tam nag ba néeg bi gën xamee ni moom mii kat bëgg na cee fanaan bëgg nañ koo defal noo xamante ni dana gën a murite ba lu néeg di am fi ne def nañ ko ci bala France nañ ko yeesalaat nañ ko def nañ ci courant def nañ ci ay salle de bain yëpp a ngi ci biir lu néeg di war a am daal waajal nañ ko gan gu nekk mën na fee nekk kilifa gu ne mën naa ne ci néeg bii tey jii nii fa ñun as mbaar rek lañ ko jàppe woon kon mbirum sëñ Touba sab tàmbali ngay xam waaye fa muy mujje doo ko xam kon loolu lañ doon leeral ci néeg bii ñu toog hamdi wa sukri liman kulli bi sara lohori dan dona sortin inda sarsara lahu sanahi warilwani bila sikhati musqada li min bani daymani ansara lillahi kulli lada abari makrumatan min artahalna wa fi ajama mansara إن الذين إلى زرزار قد قصدوا زيارة الفارخ دارين أو زارا سر من تحب وإن ساتت بك دار وأعلم من دونه صال وأوهار لا يمنحنك بهد من زيارته إن المحب لمن يهوى سوار لا يمنحنك بهد من زيارته إن المحب لمن يهوى سوار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi nuyuwaat mbokki taalibe yi mbokk jullit yi seetaan yëpp ci seen télévision Nourou Darayni TV ci ba tey ci leeral bi nga xamante ni mooy gëstu bi nga xamante ni moom la ñuy def ci fii ci kër xasida yi kër Cheikh Moustapha Gueye xasida ci Pire kon mu mel ni ginnaaw buñ bàyyi ko ci ni ngeen ko xamee ci barab ba la nga xam ne fa la yëf yi déparé fa la lépp sosoo mën na ne muy état bu njaareem ñi ngi ñëw fii nag nga xamante ni mooy Touba ci li nga xamante ni kon mooy yokk gi nga xamante ni mbokki taalibe yi ginnaaw buñ amee yëg-yëg
ànd ci ak ndigalu sëriñ bi ci yeesal barab bi nga xamante ni fa la lépp doore kon barab bii ngeen jàkkaarlool nii mooy barab bi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi taxawal ngir gën fee wormaal gën fee teral xasida yi sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ak alxuraan yi nga xamante ni mën nañ ni lu sëriñ Tuubaa am ci la ko amee xasida yi mën nañ ni mooy na sëriñ bi wax ni mooy karamaam kon nag loolu yi ngir teral xasida yi moo tax mbokki taalibe yi ñëw so ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi sofoon fële ngir gën a jëmmal teraanga jooju kon barab bu màgg bii bu tedd bii ngeen gis kon moom lañ leen fas yéene leeral fi nga xamante ni foofu la tàmbalee ba fi nga xamante ni fi la liggéey bi tollu tey jii kon ñu ngi leen di bàyyi ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mouhamadou Lamine Boye bu ko defee moom mu leeral leen li nga xamante ni lépp moo jëm ci barab bi. عليه
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi seetaan ci seen télévision Nourou Darayni TV ñi ngi fii nga xamante ni bu ngeen jàkkaarloog barab bu sell bi kon mooy barab bi nga xamante ni mooy yokk gi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi yeesale barab bi nga xamante ni kon mooy barab bu njëkk ba kon bu ngeen jàkkaarloog barab bu moxtaare bi kon lii mooy li nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi saytuwaat ngir gën fee teral comme ni nga ko waxee xasida yi nga xamante ni mooy xasida yi Serigne Touba yi nga xamante ni mooy karaamaam te Serigne bi liggéey ci liggéey bu rëy a rëy muy Serigne Moustapha Gueye xasida kon barab boobu la ñu leen di bàyyi pièces yi nga xamante ni yëpp ñoo ko composé muy ñetti pièces ak lépp li nga xamante ni mooy wàccaay yi nga xamante ni moo fi war ak yu mel noonu ñu bàyyi sëñ Lamine bu ko defee moom mu leeral ko ca la ko door kon sëñ Lamine kon ñu ngi lay bàyyi nga leeral kon barab bi tàmbaleem ba tey jii ci jëmmi tey jii bu ko defee it après nga jàll ci li nga xamante ni barab yi pièces yi nga xam ne ñoo ko seq pièce bu ci nekk luy taxawaayam ak fii nga xamante ni fi la nekk li nga xamante ni mooy wàccaay yi nga xamante ni moom la fi mbokk taalibe yi waaj ndax day mel ni liggéey bi kon am na lu ci des. jërëjëf Serigne Mouhamadou Lo ñuy delloo nuyoo beeg siyaar bi di sant bu baax a baax ci teewaay bi waaw barab bi nga xamante ni fi lañ toll nii nag tey jii mi ngi mel ni foofu ñu doore woon rek ci liggéey bi niñ ko waxee ku ne xam na ni li ñu waxal ni sëriñ bi mbiram mépp day màgg jëm kaw mel ni wàññi boo gis day tàmbulee ci benn moo doon njaal benn ga liñ leen waxan ci weeram mu jëkk ba mu ko fayu ko fa mu ko jaarale ci xaside yi tàmbule ko di ko teg ci basang di ko yëkkati ci taabal ba teg ko ci lal waaye terewul barab ba di gën di màgg muy gën di sellal di gën di defar ba mujj jëmmi barab boobee ñu tàppaat ko sax mu wër la wër néeg ba nga xam ni kees ga ko fa dem xam ni kees ga niroo naa kees yi njaareem lool waaye ku ne xam na ne borom Tuubaa mi muy liggéeyal jiirub li mu nekk njaareem li njaareem di màgg ak li njaareem di sell Tuubaa rek la gisoon waaye kon loola mooy yokkuwaay bu nga xamante ni mooy yokku gi nga xamante ni yoon wi mi ngi koy yokku mooy li nga tax xamanteem liggéeyam mi ngi koy yokku kon loolu misaal moomu moo feeñ fii rek ci liggéey bi ndax liggéey gi mu doon liggéeyal sëriñ bi nekkan fee ci barab bee cig wéet mel na moom di fa wétlikoo sëriñ bi ak xaside yi ci la dem ba sëriñ bi tàggat taalibe yi ñu fekk ko si foofee ca barab boobe di ko fa fekk ba kenn ku ne am loo yéenee def ci jëmmam ji ndax li sëriñ bi wax ne kuy liggéeyal sëriñ bi murit yi ñoo la war a teral kon lii dafa mel ni teraanga joo xamante ni murit yi ñoo ko waaj nag ngir sëriñ bi dimbali leen ñu ànd ak moom liggéey bi ngir barkeeloo ko ci jëf ji muy def waaye nag kenn ku ne xam ne sëriñ Tuubaa moom kenn defulu ko dara léppam da koo waajal xanaa kañ lii day bokk ci sunu lay ndax sëriñ bi moom ni ma ko waxee defal na boppam léppam dafa doxinu sunu borom kon li nga xamante ni moo nañ ci gis muy niru loo xamante ni ñun ñoo ko jëf bu kenn jàpp ni ñun ñoo ko jëf sunu lay rekk la ndax Cheikh Abdoulaye dafa mës a wax magi taalibe yi nekk lan ni leen waaw aaya bi sunu borom di wax in tansurullaha yansurukum ana nu ngeen ko jàngee ñu ne sunu borom de dafa wax ni saa su ngeen ma dimbalee ma dimbali leen mu ni loolu du déggin mi de ndax sunu borom tëlewul ci dara kàttanam lootul ci leen ba muy sàkku ndimbal ci kenn kon li nga koy déggee mooy sàkkal leen ma aw lay ma dimbali leen kon lii daa bokk ci sunu lay bi nga xam ne dañ koo sàkkalan sunu bopp ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi ànd koog moom jaare ko ci xaside yi ba mu àgg fii waaye ni kenn ci nun koo xamante ni mën ngaa xool gis ca sa jëfi bopp joo xam ne da nga mën ni lii sama jëfa amul ci nun kon aw lay rek la ci nun ñi waaye lépp sëriñ bee mu mel ni kon étape bu njëkk ba niñ ko doon waxee bu doon fële ñu jógee njaareem la kon tey dañ naa agsi nañ Tuubaa te mooy daara ju mag ji nga xamante ni waajal nañ ko ngir fas ko yéene def kàggu xaside yi mu nga xamante ni dana war a am yu bari ndax jëmmi bâtiment bi moom dëgg la taxaw na néeg bu mag bii ñu nekk itam
xañ na sëñ bi moo fi tàmbali door fi lii di ay xasida yoo xamante ni moom fépp foo xamante ni yendu na fa rek dana fa teg ay xasida wala fu muy fanaan sax dana fa teg ay xasida kon barab bi da koo jàpp di fi yendu si léeg-léeg di fi dalal ñenn ñi moo waral mu tàmbali fee def ay xasida waaye dëgg-dëgg mu fàggu téef yi nga xam ne fàggu nañ ko ngir war ci teg xasida yi sax noppeegul ndax fii ci digg bi dana am ay lal yoo xamante ni mooy lal yi nga xam ne moo dooran liggéey bee lal yu mag yoo xamante ni ci niñ ko yéenee dana dem ba ñaari lal wala lal bu mag dana am itam ay bibliothèque yoo xam ne bibliothèque yu mag lay doon ngir ñeenti boo gisee niñ liggéey bi jëmi plan bi ni mu bindoo ku gis trimo bii ñu tolloo ak bii xam ni moo ñaar yee ñoo tolloo bu ci ne waajal nañ fi bibliothèque bu mag nga xamante ne doon ñeenti bibliothèque yoo xam ne dana ko wër du bokk tam nag ak yeneen yi nga xam dañ koo yéenee teg mu làng ak fenêtre yi nga xamante ni du baare fenêtre yi waaye na doon bibliothèque yam yoo xamante ni incha allah dina mën a teg xasida kon barab bi leen fi waajal ci teguwaaye xasida moom lu mucc ayib la waaye nun dañuy am xalaat rek di xalaat di teg waaye sëriñ bi mën na dikke sax lu faw xaloo la ndax léeg-léeg ngeen ñëw sax fekk fi loo xamante ni da ngeen di jàpp ni mooy li nu fàggu woon waaye fekk na benn murit mooy jaayante ne nañ ma defal lii faaw ñu defal ko tegal ko fi mooy yu demee ni yi ngeen di janoor rek waaye lu ngeen fi gis rek na ngeen xam ni lu fi ak séegun la nii waaye dëgg-dëgg leen waajal ci barab bi ñëwagu fi jëmmi barab bee ñu génnee tam benn téere boo xam ne jëleegul nañ ko fa andi ko fii amul xanaa ay benn kaamil yoo xam ne dafay ñëw ci fan yooyu am fu mu ko tegan ba keroog mu sànce ko barab bee mu nekk di néeg bee mu nga xamante ni moom la féete ndax lii ngeen gis mu jàkkaarloo ak mu néeg bi ñu nekk nga xam ni moo jàkkaarloo porte bu mag bi mooy jëmmi néegu xasida bi nga xam ni moom lañ waajal waaye terewul nag waajal nañ fi boo xamante ni moom sëriñ bi ci boppam moo ciy féete moo sowu nii jëmmi bâtiment bi ci kanam itam am na benn saal ak ay boo xamante ni yenn kilifa yi buñ fi ñëwee ak yenn gan yi bu leen amee mën leen faa dalal ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp loo koy defal na nga waajtaay woo xamante war na ca ndax ay kilifa dana jóg di nemmi ko si loola te nit su ñëwee faaw nga am foo ko dalal te barab bi du barabu dalukaay loolu moo waral ñu fàggu yooyu boole kook bâtiment bi waaye dëgg-dëgg li tax daal bâtiment bi jóg mooy xaside yi kese xaside yi daal lañ ko terale xanaa saal bu ñu fi def ku ñëw di siyaari néeg bi ñu fi def itam moom mi saytu xaside yi kon lii mooy li nga xamante ni moom lañ ci mën a gën a leeral ci liggéey bi fi mu toll nii loo fi gis ni ma ko waxee rek jaayante kese ko def na du benn budget boo xamante ni nii wala kenn koo xam ne danoo financé du borom alal du kenn koo xamante ni danga naa moo financé liggéey bi loolu murid ñoo boole seen i dërëm ak seen ñaar dërëm ba liggéey bi amee nii ci coobare suñu borom kon ñu wàcce kàddu yi foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. aleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Mouhamad Lamine kon mbokki taalibe yi yéen ñiy seetaan ñëpp kon teewloo ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la Sëriñ Mouhamad Lamine leeral kon mel ni barab bii ñu toog muy saal bu mag bi mooy fi nga xamante ni fi lañ fas yéene def lu mel ni bibliothèque bu mag boo xamante ni fi la ñuy dalal xasida yi ni mu ko waxee fas nañ yéene moom ay lal waaye am ay bibliothèque yu mag yoo xamante ni dañ ciy teral xasida yi waaye ay moquette yu murite yoo xamante ni tamit day nekk ci barab bi ak kon ni ngeen gisee décor bi nga xamante ni yëpp moo ci am kon mu mel ni naal la yu rëy yoo xamante ni mbokki taalibe yi am nañ ko te comme ni mu ko waxee dañuy naal di teg rek waaye li nga xamante ni mooy mottali ak li nga xamante ni mooy jëmwaay ba dëgg-dëgg sëriñ moom moo koy tracé amaana mën nañoo dem ba bu mbir yi di sotti mu sottee noo xamante ni yaakaar naa ni kenn mësu koo xalaat te lii nga xamante ni mooy jëmmi liggéey bi rek wane na ko kon wax nañu tamit barab bee nga xamante ni fa la sëriñ bi féete am na néeg boo xamante ni moom lañ ko waajal ngir mu fay dalloo ak foo xamante ni salle d'accueil lay doon boo xamante ni gan gu mën a doon goo xamante ni sëriñ bi am na ko dina fa mën a dal foofa it am na néeg am na salle de bain comme ñaari kii nga xamante ni yëpp ñaari barab yi nga xamante ni yëpp ñoo fegg bu ci nekk am na néeg ak salle de bain yoo xamante ni yu moxtaare yoo xamante ni ku ci nekk gan gu mën a am goo xamante ni sëriñ bi am na ko di ko dalal mën na fee dal kon loolu mooy li nga xamante ni tey yëpp li nga xamante ni moo ci gën a doy waar mooy kenn bindul ab leetar jëmee ko ci kenn koo xamante ni kooku àdduna la
di sàkku ci moom lenn waaye sëriñ bi lépp rek mbokki taalibe yi nga xamante ni seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ñoo def lii lépp kon loolu mooy li nga xamante ni moo ci gën a doy waar kon nag loolu day mel ni rek sëriñ moom lu mu tudd lu nekk rek day am na mu ko bëggee wala ci noo xamante ni comme ni nga ko waxee luy kawe njort yëpp lay doon kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax kon di ñaan suñu borom naa li nga xamante ni yëpp am nañ ko ci suñu kanam ñu yeggale ko barke borom Tuubaa kon yaakaar na nañu wàcc foofu suñu kàddu waaw noonu moo ko waxee itam ci wàllu ab liggéeyam yëmalew ko ci nekk di saytu xaside yi rek waaye da cee boole lépp lu mu yaakaar ne rek ngërëmal suñu borom ma nga ca loolee ndax ku ne xam na ni jaamu yàlla ci jaami yàlla yi daa bokkan ci li maam Cheikh Ibra daan wax te wax naa leen léegi kóllëreem ak maam Cheikh Ibra kon koo bëgg ku ne bëgg ay bëgg-bëggam te loolu daa bokkoon ci bëgg-bëggi maam Cheikh yi nga xam ne ci la daan liggéeyal sëriñ bi ba tax na woo waar itam sëñ bi bay na ci waaram bu baax a baax ndax mboole seen ndongo yi ci dëkk bi daana ma wax ni lim bi de romb na juróom fukk ak nangam yoo xam ne bis bu yàlla sàkk dinañ xëy di ndekkee si fii ak itam ñeneen ñi nga xam dañuy ami aajo jógee faneen ñëw ci dëkk bi bëccëg fekk leen fi seen xel du daj fenn fu dul kër Cheikh Moustapha xam ne buñ fi ñëwee fekk fi teraanga ji ñu ñëw ci kër gi te bëggul kenn ñëw li ngay yaakaar doo ko fi fekk te yemul ci lool rek da cee boole sax di bay ay tool di ko jox sëriñ bi di boole lépp lu mu bay ak lépp loo xam ne doomu aadama yi da koo jox mu ko dajalee ba mu doon ab lim mu yëkkati ko jox ko sëriñ bi ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba. naa leen ci wax benn rek boo nga xamante ni nii boobu moom daa bokk ci li nu marqué lool ba tax na du ma ko mën a bañ a wax ndax am na at mi nga xamante ni Alaaji Baara woote na liggéeyu Touba yi murit bu ne dégg na loolee mu toog fekk ñun dañ koo bàyyi benn tool boo xam ne ñebbe la woon ban ko jaayee tool ba demewul na mu war a demee fukki junni ak benn rek la
fukki junni ak benn yooyu sëñ bi denc ko fii lu ko waay jox mu denc fi barab waaye liggéeyub dong yooyu moom da koo bernee lu ko waay jox mu denc fi barab ba benn bis ma xëy suba teel rek mu woo ma ni ma yaa ngi ci kër gi ma ne ko waaw mun ma dama laa soxla léegi yaa ko ñu wax sëriñ Talla Sène ma ñëw maag Baye Talla Sène ma woo Baye Talla Sène wax ko mun ma kon jaar fi nu ànd ñu jaar fi ànd ñëw fii ci sëriñ bi bin ëgsee niñ ko fekk ci aal bu kawe mu laxasaayu ne ci xaside yi comme ni ma ko waxee daan suur xaside yi di leen parfum ba nga xamante ni boo duggee tàngaay weeg yooyu sax dana la xaw a jaaxal ca daara ju jëkk jee booba lii taxawagul mu bin ëgsee mu daan ni bëreet song pas-pas yi nga xam ne làqan na ko fi ay ruq fukki junni ak benn yooyu la jëkk a génne daal di wàññi teg ci loxo Baye Talla Sène ni ma lii mooy liggéey ba ngeen ma liggéey lan muy tool ba ma ne ko waaw mu génnewaat beneen mbuus yaakaar naa juróom-ñaari junni na ci mu génne beneen mbuus ba muy ñetti mbuus mu boole ko muy ñaar fukki junni ak juróom benn mu làmb poosam génne ci ñaari junni teg ci daal ni lii mooy euro fi Touba nit ak juróom-ñett ñu ne waaw mun dama bëgg ngeen defal ma ko ci liggéeyub Touba boobee ba ko sëñ Baara woote ba suñ jonni tey bés bu yàlla sàkk sama dënn ngi kër-këri ngir lu ma ci def waaye tey jii ñi guddik tey damaa bésub tey damaa ñimeetu la fanaanu xaalis bi fi teew loolee ba mu ko defee daal ni bu fekkee da ngeen ko yóbbu ma la jëndi leen paas waaye seen ñaari jëmm yi da ngeen maa doy lool ba ma waxee loolee Baye Talla ni ma Lamine ma ne ko Mbàkke mun ma randu sil mu randu si mu wàññaat xaalis bi teg ci loxoom sama loxo ni ko Cheikh Moustapha mu ni ko Mbàkke mu ni ko nu ma la doyee sama doom ji doyee na ma nu ko raw lu mu ci xalaat rek baax na yàlla dimbalee ma yor naa numéro compte Cheikhul Khadim ma daal di génne benn rosi ci sama maxtu mi ni ko lii de ab rosi la boo xam ne maa ko dugalan ci compte bi mbokkum taalibe ndokk sax sëriñ Mor Ndiaye mu jaaray géej moo ma joxoon addiya bisum màggal sëriñ Mor Sey Ndiaye mi wàcc bu liggéey sama goro jox ma addiya bisum màggal ni ma lii damaa bëgg mu tege ci loxob sëñ Baara te mu xatan lool te ma xam ndax ci liggéey bi laa bëgg mu dem ci loolee ma denc ko ba màggal gi jàll ma dem dugal ko ci banque CBAO gàdde reçu boobee laa génne keneen leen numéro baa ngi nii mun waa góore waa yow de lii tax ñu doy loola ma ni kon nag du jar dagg paas di dem CBAO bu amee Tiwaawan dinaa ko ci dugali bu mu Tiwaawan fu mu mën a am dinañ ko ci dugali ba ma xëyee dem ba Tiwaawan amul masar dem Thiès keroog li muy bisub dimanche moo tax xaalis ba fanaan ci sama loxo ma xëy dem Thiès wàcc rond-point Ngent laajte ñun ma am na boori mairie ma dox ba ma jéggee raay ba rek yem ci benn ma dugal ko fa dellu siwaat fii jox ko reçu bi mun ma waaw góor na nga xam ni de li tax ma wóolu la mooy lii daal di ma ne xanaa xamoo ni Lamine ba ma lay woo naa la nga ñëw booba ñaar fukki junne ak juróom benn fi ne mun ma ñaari junne yooyu ma génnee sama poos ba ngeen waree ñëw laa xam ni nit ak juróom ñett yi moom ñu ngi yëngu sama dën te mënta bañ a mat ma dem lépp Ousseynou Diop ñaari junni teg ko ci muy ñaar fukki junne ak juróom ñett ni ma sallaaw bi ma xëyee tey ji sama way juróom abal ñaar téeméer yu ma jënde mburum ndékki joxe ñaar fukki junne ak juróom ñett lépp ñaar téeméer yoo jënde mburum ndékki jeex ci sëñ bee tax nga man ko kon yàlla na fi yàgg te wér foofu la ñuy wàcce kàddu yi ndax suñu xol fees na ba tey ci màggal gi noonu ma ko waxee ngir bañ a tas yaakaar yi kenn am na fi ñoo xamante ni bokkuñu ci yoon wi waaye ay jullit la ni ñun te lépp lu sëñ bi ne nekk nañ ca te bëgg na waxtu wu nekk teraangi sëñ bi di ñëw ci ñoom ba tax na loolu moo tax mu saxal ak màggalam fii at mu jot mbokki dëkkandoo yi nga xamante ni ci yeneen yoon wi lan bokk di ñëw fii ci kër gi di fi yendu dañuy baas ëtt bi yëpp day fees dongo yi nga xamante ni amuñu fi ndey amuñu fi bàyyi nee na ma ñooñu kese jaral na ma di màggal ci dëkk bi ñooñu kese jaral na ma di màggal ci dëkk bi loolu wax na ma ko at mu jot mu def fi ñaari nag yoo xam day ànd ak yeneen teraanga ku fi ñëw bu màggal jàllee boisson lépp da nga ko fi fekk nga terale ko waa dëkk bi waaye terale ko tam dongo yi dimbalee ko sëñ Touba ci liggéeyam boobu jàppale ko sëñ Touba ndax sëñ Touba moom ku ko teralal ganam yi rek la wax ak foo leen ko mën a defale nag waaw ndax ba muy woote màggal kat dañu li feek jeexitu murit a ngi am ci réew mi ci kaw suuf fu leen màggal fekk na ngeen ma defal la ngeen man ak la ngeen mënul lu dalee ci gëléem ba ci ganaar lu ci waay mën na ma ko ci defal ngir sant lee ma ko sama borom kon fu ko waay defale rek te jëmmi sëñ Touba tax am nga loola kon loolu moo waral muy def màggal gi fii ci dëkk bi itam loolu tam bokk na ci liggéey bii nga xam ni mi ngi koy def te bu yemoon ci xasida yi rek mu doy ndax tur woowu la ko ñëpp gën a xame waaye li muy def ci waaru biir mënee su ko wax
kon daal dañuy wàcce kàddu yi foofu te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér yàlla nañ fi yàgg ak moom ba waxtu wuñ gestoo gis ko te lépp lu mu santaane itam ñu ne ci ndax musta wax santaane yëfi boppam yëfi sëriñ bi rek lum la woo rek dala cee jiitu kon nag mi ngi noonu liggéey bi itam li ciy jaar yëpp ñun dañuy ump dañuy ñëw rek mu ne lii ngi fi nangam ak nangam agsi na fi ñu ne ko joxal diw mi nga xamante ni moo finance bi muy sëriñ Ablaye Gueye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon bu fekkee amul lu mu ciy dolli waa xanaa waaw mu ni cant gi rek moo ci des na sama borom gudd fan képp ko fi teew daal maa ngi lay ñaanal maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa daal ñu am taw fi xam ak ngërëm sax dàkk barke Sëriñ Tuubaa si lam jërëjëf ñëpp ab soññal rek jërëjëf waaw santal bu baax suñu xaseet na kuy waaw jërëjëf si Moodu jërëjëf si Baay Sëriñ jërëjëf ak kañ ñàmbay jërëjëf sëñ Jaw taafakal la santal bu baax a baax maa ngi góor jërëjëf ñu lay sant bu baax rek waaw suñu cant Sëriñ Tuubaa daal ñu lot nañ ci lool waaw sant na lool dama ko ñëpp sant la Sëriñ Tuubaa waaw sama ko seet na lool jërëjëf bu ñu def ñaan rek ndax bis bi nga xamante ni ci lañuy sant fii mooy bis bi nga ko ne sëñ bi de bis bi moo liggéey bi moom jàppoon nañu bis bi waroon ko inauguré muy war na doon le 27 mars nga xamante ni daa war na tombeek bisu xasida bi war a nekk le 28 mars ñu war a ñu amoon yéen inauguré fii le 27 mars ñu noonu kat dinañ wut loo xamante ni dinañ ko fàggoo dinañ ko daloo néeg bi donte liggéey bi noppeegul ñu inauguré ko ci su ko defee loolu moo sababan lal bi ñëwoon fi waaye lal boobu ba mu fi ñëwee te ku ne gis na yi fi jaar ba tax bis boobu mujjul am waaye terewul bis bi ñëwee itam màggal nañ ko loolu moo sabab ñu ni ko ginnaaw daal mënaguñoo inauguré te liggéey bi moom noppi na te Sëriñ Tuubaa tax waxtu woo sanc waxtu la neexee mën ngaa daal di sanc fii lépp a ngi fi bis boo nga xam ne dem nañ ngir jàpp bis date boo xam ne dañ koy inauguré pour yaatal ko tam boobaa du tere dinañ ko mën ci la daal di fob lim boo nga xamante ni ab daayira moo ko fi indi woon muy àddi daayira joo xam dañuy yëngu ci xasida te ak di liggéeyal sëriñ bi te daayira ba yàlla dogal mu tudd Tuhfatul Mutadarrihin seen àddee joojee ñu indi woon lim ba na mu toll sëñ bi dañi benn dërëm du ci laatu bu jërul xasida yëkkati lépp def ko xasida Tuhfatul Mutadarrihin te ku ne xam ne ni Tuhfatu day ubbi Mutadarrihin Tuhfatul Mutadarrihin ku ne xam day ubbi waaye fi tawasul si jokk ila lay jëm ci yàlla kon ku ne xam na ni li mu ubbee liggéey bi rek dal na mu xel mat na junni xasida yi Tuhfatu moom la jiital ci lal bii kaamil yii bisu keroog lañ ko fi indi waaye jëmmi barab bee dara jógee gu fa ñëw fii genn xasida goo xam ne nekkan na fii ñu toxale ko fa indi ko fii amagul kon lii dañ koo tàmbalee waaye lal bi yëpp ay xasida lañ ko lalal ginnaaw bu ñu lalee mbàjj yi teg mat la ay xasida rek a ci nekk mu sàngiwaat koy mbàjj kon bu kenn defe ne lal bu nit di toog la wala bu muy fanaan xasida rek la feese del loolu ñu ngi ko ci doon dolli.
سلامة وعافية وجل وسلم على النبي آمين حمدي وشكر لمن كل بسارة له ردا دون سوق عند سرسارة حمدي وشكر لمن كل به سارة له ردا دون سوق عند سرسارة لو سناء وريد واني بلا سخط مسخد لي من بني دايما أنزارا لله كل لدى البار مغرمة من أتلنا وفي هاجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرحون دارين أو زارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرحون دارين أو زارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرحون دارين أو سارا بارك بورم على صحابة وسادات كلهم جبالنا في الأراضي والسماوات boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.